askanu paaleen rawati ñu fekk baax Touba Njabi Fall di leen yëgal bisub màggal bu ñuy sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Khadim Rasoul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina di ca ñaanal seen maam ya dawlu di ca jokk seen bokk ga altine fanweeri fan ci weeru juin 2025 ma ngay amee Touba Njabi Fall département de Kébémer ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacke xalif général des Mourides kilifteefu Serigne Amdi Khadi Fall ibnu Serif Assane Fall xalif maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina Serigne Saliwu Mbacke ibnu Serigne Khadim Mbacke Awa Ba ca Kébémer Serigne Maam Baara Mbacke ca Tobbi Diop Serigne Abdou Karim Mbacke ibnu Serigne Moustapha Mbacke ca Angal Serigne Falilou Serigne Abdoulaye Karam Mbacke ibnu Serigne Touba Cheikh Abdoulahan Mbacke ca Kabagay Serigne Khadim Mbacke ca Gadd Mbarama Serigne Khadim Mbacke Asnal Khadim ca Kébémer Serigne Cheikh Mbacke Marema ca Gadd Afe Cheikh Sidi Makhtar Mbacke ca Kébémer Serigne Aliou Mbacke ca Kébémer Serigne Falilou Fall jawriñi Serigne Mouhamadou Aminata Fall ca Mbacke Bawal quartier ñaari Baye Fall Serigne Cheikh Rokhaya Fall ndigal xalifa Serigne Cheikh Fall Baye Góor ca Sam Fall Serigne Fallou Fall Cheikh jabootu Serigne Cheikh Fall Khady Gueye Serigne Cheikh Fall xalifa Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng ibnu Cheikh Mamadou Moussa Fall Karim Serigne Moustapha Fall ibnu Serigne Yidali Fall ca Mbacke Bawal Serigne Moudou Fall xalifa Serigne Moustapha Fall Fatikan ca Mbacke Bawal Serigne Moudou Anta Fall jabootu Mame Saliou Fall ca Daaru Khafour Serigne Talla Fall xalifa Serigne Ibrahima Yacine Fall ca kër Ibrahima Yacine Serigne Cheikh Fall xalifa Serigne Ngagne Fall waa kër Ibrahima Yacine Fall Guy Ngeen Serigne Cheikh Fall ca Daaru Fall Serigne Bassirou Dieng ba Njenne Lagan Serigne Jili Mbay njabootuk Mame Ibrahima Mbay ca Madina Mbay Serigne Cheikh Astou Mbay njabootuk Mame Yaram Mbay ca Touba ak Mbacke Serigne Makhtar Seck ca Ngourane Pape Mourtala Seck Bacene ba Seck Serigne Ahma Fall ca Ndand Serigne Modou Touré ca Galbeut Serigne Moustapha Mbacke ibnu Serigne Ahmed Bara Mbacke ca kadduk Serigne Bara Serigne Bara Sey bokki ngay Serigne Fallou Ñaan Serigne Fallou Ndiaye xalifa Mame Mor Ndiaye Tagar ca Darou Ndiaye Serigne Modou Ndiaye xalifa Serigne Mor Sey Ndiaye Tagar Serigne Mbacke Ñaan ca Kébémer njabootuk Imam Massata Samb ca Kébémer Serigne Cheikh Mbacke Kébé ca Kébémer Serigne Younous Diop njabootuk Serigne Moustapha Diop ca Kébémer Serigne Pape Aydara ak mboolem waa Ahlu Bayti Rasoul ca Kébémer Imam Serigne Malick Ndiaye président association des imams ca département de Kébémer Serigne Bousso bi Bousso ibnu Seydina Omar Bousso ca Kébémer Serigne Cheikh Fadel Aydara ca Kébémer Serigne Modou Dramé ca Njukki kilifa Adaya monsieur Ngouda Ciss maire de la commune de Ngagne Diouf conseil municipal ya monsieur Abdou Aziz Fall maire de la commune de Thiolom conseil municipal ya monsieur Mamadou Lamine Thiam maire de la commune de Kébémer monsieur Gora Gaye maire de la commune de Diokoul ci kilifteefu Serigne Cheikh Ibra Fall borom Njabi Fall Serigne Alhaji Gueye imamum Njabi Fall Serigne Cheikh Lagan Fall président daïra Touba Njabi Fall Serigne Modou Anta Fall vice président daïra ba Serigne Dame Fall président comité d'organisation ba Serigne Ndaga Fati Kébé ca Njabi Fall Serigne Mbaye Fati Kébé ca Njabi Fall Serigne Amdi Fall ca Njabi Fall Serigne Ndaga Maram Fall ca Njabi Fall Serigne Saliou Fall ca Njabi Fall Alhaji Ndaga Fatma Fall ca Njabi Serigne Mbacke Kébé askanu Kébé ya fekk baax Njabi Serigne Gora Diop ca Njabi Fall Serigne Talla Nguy Fall ca Njabi Fall Serigne Thierno Diop xalifa Cheikh Massamba Diop Sam Serigne Ousseynou Fall ca Waxal Jàmm Serigne Mor Yacine Fall président conseil de quartier ca Njabi Fall Serigne Sawru Fall ca Njabi Fall Serigne Alpha Fall ca Njabi Fall Serigne Talla Fall Baye Fall ca Njabi Fall Serigne Ousmane Fall ca Njabi Serigne Modou Fall ca Njabi Serigne Moustapha Fall ca Njabi Serigne Gora Fall ca Njabi Fall Serigne Daouda Fall ca Njabi Fall Serigne Assane Fall borom Toubé Fall Serigne Cheikh Fall ca Touba Serigne Bada Fall ca Casamance mboolem ñi satoo ca Mame Ibra Fall Ndiaye Mbay Serigne Cheikh Penda Fall njabootuk Serigne Ibra Ndak Fall ca Sam Fall Serigne Khalifa Fall ak mboolem waa Mbacke Serigne Modou Diop ba Touba Kër Gol Serigne Mor Ndella Fall ca Njabi Serigne Maguette Fall ca Italie Serigne Maguette Wade Fall ca Njabi Serigne Baye Fall ca Italie Baye Sidi Fall ca Njabi Fall Serigne Mandiare Fall ca Njabi Serigne Ibra Fall ca Njabi Serigne Modou Gueye Fall ca Njabi Cheikh Serif Kébé ca Njabi Fall Serigne Cheikh Kébé ca Njabi Serigne Cheikh Aliou Fall ca Njabi Serigne Cheikh Demba Fall ca Njabi Serigne Talla Gueye ca Njabi Serigne Talla Makouri Fall ca Njabi Serigne Samba Fall ca Njabi Serigne Baye Kébé Fall ca Njabi Serigne Abdou Mbeng Fall ca Njabi Serigne Mor Ramata Fall ca Njabi Serigne Khalifa Fall ca Njabi Alhaji Darou Sarr ca Kébémer Serigne Mor Dieng ca Kébémer Serigne Dame Darou Fall ca Njabi Serigne Mbaye Fall ca Péteñ Serigne Cheikh Fall njabootu Serigne Omar Fall ca Kébémer Serigne Abdou Khadir Fall njabootu Serigne Cheikh Ndak Fall ca Kébémer soxna Suwadou Fall ba Dakar Parcelles soxna Mame Faty Mbacke ca Tivaouane soxna Fat Fall njabootu Serigne Cheikh Fall ca Dakar soxna Mame Fall ca Ndande soxna Fat Fall njabootu Serigne Omar Astou Ndiaye ca Kébémer Serigne Maguette Fall njabootu Serigne Cheikh Ngourane Fall ca Kébémer al imam Serigne Badara Mbodj ca Kébémer Serigne Salibou Kébé njabootu Serigne Mortala Kébé ca Kébémer Serigne Dame Kébé njabootu Serigne Mbaye Diaw Kébé ca Kébémer Adja Fat Fall ca Italie soxna Jabba Fall présidente daïra Mame Diarra ca Njabi soxna Anta Mbeng ca Njabi Fall soxna Khoudia Mbeng ca Njabi Fall Serigne Mbaye Kébé Fall délégué quartier Mbassine ca Kébémer Serigne Pape Fall ca Thiès njabootu Alhaji Ousmane Fall Serigne Maguette Fall ca Dakar Parcelles Serigne Cheikh Mbeng ba Darou Ndiakhour Serigne Jamilou Ndiaye ba Taïba Ndiaye Serigne Pape Diop ca Makka Diop Serigne Ousmane Fall borom dëkk Waxal Jàmm honorable monsieur Ousmane Diop député à l'Assemblée nationale ci Kébémer monsieur Ousmane Samb responsable politique ci Kébémer Cheikh Makhtar Fall ci Kébémer monsieur Ndiaga Diaw responsable politique ci Kébémer Serigne Modou Maguette Fall ca Njabi Fall Serigne Mohamed Niang ca Kébémer monsieur Ousseynou Mbaye préfet département de Kébémer ak mboolem autorité ya Maguette Seck Loum président association marché Kébémer Serigne Mbacké Sarr conseil municipal ci Kébémer Serigne Pape Seck opérateur économique ci Kébémer Serigne Makhtar Ndiaye solidarité
international sëriñ Jibi Mbeng ca Kébémer sëriñ Diop Fall ca Touba Sexaw ga njabootug sëriñ Ousmane Diop ca Kër Bakary sëriñ Góora Gay njabootug sëriñ Aliyu Gay ca Ngay Ngay sëriñ Alawa Gajaga bokki jambal imam Badara Mbeng ca Mbelgoor sëriñ Nguy Saar ak mboolem waa Masar Sëy sëriñ Mor Ndak Luum ba Jawaar Luum sëriñ Njaxat Sall ba Xaasim Sall sëriñ Ma Lay ba Touba Kër Mouri Lay sëriñ Modou Mbay chef de village Gëti Ñing ñi fekk baax Njabi Fall ñoo am mbégte di leen yëgal bis ba ñu baaxoo daje di ca sant sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadim Rasuul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina di ca ñaanal seen maam ya dawlu di ca jokk seen mbokk ga altine fanweeri fan ci weeru juin 2025 ca Njabi Fall parrain ba di sëriñ Basiru Fall ñaaxa topp Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina bis ba nag daañ ca fàttaliku sëriñ Mam Mor Fall nekkoon jëwriñ ju ràññeeku ci dayre bi yàlla na ko son borom dolli ay ngërëm ak leer ca barsàq Muhammadiya bu ñu xëyee nag dañuy dalal gan ña jàng alquranul karim xasida istighfar ak sikrullah 14h dañuy julli bernde 18h cérémonie officielle ba bu ñu jullee timis julli gee joxe bernde ya dañuy fanaanee dundal guddi ga sëriñ Modou Anta Fall bu Touba Njabi dana barkeelu ak sikrullah sëriñ Xaadim Kebe jàngkatub xasida ak ñamu baaxoo àndal ñooy àggale guddi ga ba ñuy noddu fajar dal di sant ñaan yefi mbooloo ma ñu ngi koy yëgal kilifa diine ak kilifa aada yi bokki jullit yi ak taalibe yi ak dëkkandoo yi sëriñ Moussa Mbay waa Gëtti Yaaram sëriñ Abdou Fall waa Gaal Bët sëriñ Raay Jaw waa Njëng Jaw sëriñ Mandand Kan waa Njéeñu Kan dëkk yi wër Gëtti Ñing mboolem juróomi yaari taggaar yi waa Mbakar Mbóoj sëriñ Mama Mbeng ak mboolem waa Mbengeen sëriñ Daam Luum ak mboolem waa Jawaar Luum sëriñ Ibra Ndak Amar waa Gadd Afe waa Tuube Fall waa Xalmbaan waa Ndaat Fall waa Kër Madun Njaay waa Ndaxaar waa Kër Kumba Jóob waa Daaru Fall waa Mbarom Jóob waa Mbisis Ja dëkk yi wër commune Colom dëkk yi wër commune Ngañ Juuf dëkk yi wër commune Kébémer dëkk yi wër commune Jokkul mboolem dëkk yi wër Cepp waa Bandañ ak la ko wër jullit yi ak taalibe yi xarit yi soppe yi dëkkandoo yi wëllëre yi ak am ci jàmm yi ñu ngi soññ nag askanu Paaleen rawati ku cosaanoo Njabi Fall góor ak jigéen mag ak ndaw foo mën di nekk ci réew mi ak bitim réew noo ngi ñaan am ca ak jàppandal te làq ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke alquranul karim barke Cheikh Ahmadou Bamba barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina Njabi Fall sant màggal ak ñaan jëfu yiw la ñu woote di ñaan ko fa dem mucc raw Njabi askan wa yaatu la am nañu ngor dañu daa falu buur yàgg naa ami cër Njabi Fall mujj tuub di ñu soobu te gëm topp yàlla yonent ba lañ ami ndam maam yu baax yetta farlu te daa jëfu yiw sax ci tuub ba ka ñaan cër bu ñëpp di naw yàgg ñaan sët yu am diine dooni sëriñ moo waral Cheikh Rafal fa la xëy na jalañ Njabi am nañu maam Cheikh Rafal doy na cër fekk baax yor nga neel yéene géej guddul fer Njabi maam Cheikh Rafal askanam ba ci gëm topp yàlla yonent Bamba lañ ami ndam Njabi maam Cheikh Rafal addi yaak jëf ndigal te la daa faje aajo di fank mbugal Njabi màggal ak sant ka ñaan a ko war ngir nga neelul nga neel ku ko am doy na cër Njabi Fall satum njaaxala jox bis bi ren soppeb Sayyiduna Muhammad la bu gën sëriñ Cheikh Bass Fall njaaxa Fall jëfu yiw lañ ko fal mu di ambassadeur bu ñu naw Njabi Fall bisub diine la woote bu rëy ñu ngi ñaan ko fa dem texe aaro ci ay bay jagal mi ko woote di ñaan dundu wér wërsëg ak barke ak texe aaro ci lor la qualité fait la différence